jërë ngeen jëf ñaaw làmmiñ dafa mel ne day fay léegi ci réew mi le mandat nañu neexutawee dina ay saagakat yu ñëpp xam la ñuy gis ñu leen di nabbee ak di leen nengal ne liirub ñetti ndey bi ci mujj yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji ñu naan Kaliphone masuta jóg ci di wax ju ñaaw ak a dagg ay saaga yu ñaaw di ko teg ci kaw Macky Sall ak waa këram keroog ñu gis leen ca Paris la France ñuy lëngoo ak longante te lu ko jiitu yéenekaay bi nee nañu gis nañu fi kaabu waa ji di Jibril Ngom nga xam ne bi ñuy waajal élection locale yi moo ne woon tungaañ liste bu yeewi askan wi ne mër rek moom ab diir lañu ci teg ñu gis Macky Sall may ko audience ca palais de la République Koura Ndiaye ñu naan ko Koura Macky bokk ci ñi gën a ñaaw aw làmmiñ ci réew mi yéenekaay bi nee nañu ma nga ñu investir ci liste député yu Benno Bokk Yaakaar yi te kaa yooyee yëpp na kaaw Souleymane Jules Diop moo ko jiitu ne moom it amul wax ju ñaaw ju mu fi waxul Macky Sall te tey ji ma nga mu teg ca wetam le mandat di laaj ndax kii di Macky Sall nekkul di yàq fonction président de la République bu ko yàqul it Direct News nee nañu ab deram moom ma ngay yàqu ne image bâtisseur bu rafet bi ko ñu bari doon xoole moom Macky Sall Kaliphone ak ñu mel ne moom yàqal nañu ko lu nekk yéenekaay bi nee nañu Macky Sall liggéey na ko ci réew mi lu nekk mi ngi koy def ci askan wi fu nekk ci dëndub Afrique ba ma ngi fay bay boppam ngir bëgg wayu rafet waaye loolee lépp nag safeetul léegi ndax li ñu ko gis mu taxaw ak waa ji di Kaliphone ak Jibril Ngom ci audience jëfi cuune yooyee mu def Direct News mi ngi laaj ana lan moo ko ci dugal le vrai journal nañu politique bi ci Sénégal mooy géew boo xam ne ku ci jekku sa morom dóor ko kurpañ di yegg sax ba ci dagg ay saaga waaye li ci gën a garaaw nag moo di bu ñu demee ba njiitum réew di ci dugg bay taxaw ak ñooñu nga xam ne tekki wuñu dara ci réew mi moo di ci musiba la réew mi jëm Tribune nañu ginnaaw transhumant yi mu xëcc taf ci boppam Macky Sall ma ngay dajale léegi saagakat yi te moo ne day moo fi taxawoon di wax naan mënuñoo bàyyi nit ñi ñu nekk ci internet bi di saaga ak di yàq dara nit ñi te dara du leen ci fekk moom mi doon wax loolee tey moom la ñu fekk muy kaw-kawal ak a neexal yooyu le saagakat Tribune nañu gouvernance sobre et vertueuse gi mu doon woote rupture gi mu doon wax na ko leer na lajj na ci ca bépp boor réew mi quotidien moom li ko jaaxal ci njiitu réew mi ba tax mu xëy di ko laaj moo di lan mooy sekkereem ba tax ñi gën a aay ci moom gën a mën a yàqub deram gën koo mën a wax ju ñaaw ñooñee la gën a mën a jël di taf ci boppam Boffa Bayotte ak jëf ju ñaaw jafa xewoon l'observateur nee nañu tribunal grande instance bu Ziguinchor atte na ko ba joxe ab dogalam démb ubbil yéenekaay bi fukki nit ak juróom lañu ci jàppoon doon leen toppee ay tuuma ca ñoom fukki ak ñett journal bi nee nañu yoon toppewu leen dara bàyyi nañu leen ñu dem ginnaaw lu ëpp juróomi at ñu leen tëye ci kaso bi am na nag ñett ci ñoom mu di René Capain Bassène di Omar Ampoy Badian ak César Atoute Badiate ñoom kaso ngiiru dund lañu leen tëj yoon nee na leen nit ñi faatoon ci àll Boffa Bayotte bi famille bu ci nekk nañu yëkkati ñaar fukki millions dàmpe la ko sursoi nañu loxob juge bi saf na ci seen kaw sàpp enquête dina kay li mu ci gis mooy état bi jaasim la jël dal ci kaw MFDC maître Clédor Ly bokk ci avocat yu défense bi dañu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ñett ñu tëj ci yëf yi ngiru dund ñu ko def bëti élément MFDC liñ leen di xoole moo tax ñu doxale ak ñoom noone kenn ci ñoom di César Atoute Badiate bi ñu koy àtte tegul tànkam tribunal waaye mandat d'arrêt bi ñu gàll ci ndoddam yéenekaay bi nee nañu cour bi confirmé na ko démb dogal bi daanu démb ci tribunal grande instance bu Ziguinchor ci mbiri Boffa Bayotte Sud Quotidien ni mu ko tudde mooy verdict mode perpète Vox Populi nañu René Capain Bassène nee na bu ñu ko tëjee ci kaso bi ñàkk ko ndax dafay xaru ab avocat di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne waxtaan na ak jabaram dinañu def lépp lu ñu mën ngir mu teg ci suuf waxi xaru lycée scientifique d'excellence bu Diourbel l'observateur fa la xëy tey ji def fa gëstu bu yaatu ci ña fa nekk ak na ñuy dundee ci seenum njàng meeg njàngale mi ci réew mi journal La Tribune nee nañu enseignants républicains yi ci njiital Maïmouna Sissoko Khouma li ñu bëgg moo di dox ci wax ci def ci seen kéemtalaay kàttan ba ak dal am ci journal bi nañu ci am ndaje mu ñu doon amal mouvement national des enseignants républicains rafetlu nañu bu baax a baax jéego yu état bu Sénégal def jëm ci lu gën a ñoŋal nekkinu jàngalekat yi ci réew mi mu di seeni salaire ak yeneen yu ñu doon sàkku ñoom jàngalekat yi journal bi mi ngi ñuy wax it leneen lu am ca ndaje ma moo di Moussa Sané mi ne woon coordonnateur départemental bu mouvement enseignant yu Pastef fii ca Ziguinchor moom waa ji di Moussa Sané dem na adhéré ji ci mouvement national des enseignants républicains président de la république di Macky Sall ci xët mu njëkk Soleil national journal bi nañu démb la woon da doon inauguré école bi ñuy formé ay marine ci réew mi la Sénégal ne ko boole ceekit baaxee marine nationale ñetti navire de combat journal lay fa bind ne Macky armé na marine nationale